mbokki déglukat yi salaamaaleykum nu ngi leen di nuyu ci turu yàlla borom jàmm ji bëgg ñépp dégg te nangu yoonu njub yi mu tëral ngir am jàmm ju wér ak moom ba faaw. am na nu mbégte ci liñ mën a dellu si tey ngir dégtal leen seen émission yoonu njub. ba tey nu ngi gëstu ci tawret. ni ngeen ko xamee tawret mooy téere bi jëkk ci mbindi yonent yi te ëmb juróomi xaaj. ci xaaj bu jëkk bi ñu koy woowe njalben ga jàngoon nanu ci ni bàkkaar duggee ci àddina indaale fi coono ak dee ak alkande. waaye gisoon nanu ci it ni yàlla rabate woon pexe ngir musal aadama ak askanam ci peeg bàkkaar di safara sudul fay mukk. jàngoon nanu ni yàlla digee woon wàcce ab rammukat ngir mu deewal bàkkaarkat yi ngir yàlla mën leen a baal seeni bàkkaar te ba tey dëkk ci njubteem. naka noonu téereb njaalbeen ga nettali woon nanu ni yàlla tànne Ibrahima dik ko def ci moom xeet wu bees xeet woo xam ne ci la yonent yépp ak rammukatu àddina si naroona jaare. ci ñaareelu téereb tawret di gàddaay ga gisoon nanu ci ni yàlla gorele sëti Ibrahima di bànni Israël ci seen buumuk njaam ca réewu Misra jaarale ko ci loxoy Musa yonentam. noonu jàngoon nanu ni yàlla jiite woon bànni Israël ci biir màndiŋ ma ba indi leen ci tundu Sinayi jottali leen fa ay ndigalam ak yoonu mbaaluk bàkkaar. ci njàng mi nu weesu nag gisoon nanu ci ni yàlla sant Musa ak bànni Israël ñu defaral ko tàntu ndaje bu rafet te yéeme ngir mu mën a dëkk ci seen biir. te gannaaw ba lépp pare niir wa daldi muur tàntu ndaje ba te ndamu aji sax ji fees tànt ba. ci noonu nag yàlla doon na won bànni Israël ni mu bëggoon a amee diggante bu neex ak ñoom. waaye kenn mënu ko jege lu dul jaare ko ci deretu sarax ca rendkaayu tànt ba. ni nu ko gise woon misaal yooyu yépp ay takkandeer lañu woon ci musalkatu àddina si waroon a ñëw tuur deretam ni sarax suy dindi bàkkaar. ci ñetteelu xaajub tawret nag te ñu koy wax sarti giiru lewi yàlla xiiroon na Musa mu bind ay sart yuy benn bennal ni bànni Israël waroon a jébbale yàlla ay sarax yuy muur bàkkaar. téere boobu bu xóot lool la te amoonu jotu gëstu ci lépp li mu ëmb. soo gëstulee sa bopp ci téere boobu dinga ci gis ñaari baat yuy feeñ daanaka 200 yoon te ñaari baat yooyu dañuy tënk xibaaru téere bi yépp. baat yu siiw yooyu ñooy sell ak deret. lu tax ñaari baat yooyu faral di feeñ ci téere boobule? ndaxte yàlla dafa bëgg ñépp xam ne ku sell la te bu deret tuuruwul mbaaluk bàkkaar du am. solop ñetteelu xaajub tawret daal mooy won bànni Israël ni ab bàkkaarkat bu taq sobe mënoona jege yàlla ju sell ji. yàlla wone na bu leer ne kenn mënu ko woon a jege lu dul ci kaw deretu sarax soo xam ne dafa doon misaal ramukat bu sell bi naroon a gane ci àddina deewal bàkkaarkat yi ngir fayal leen seen boru bàkkaar. léegi nag ci jot gi nu dese tey nanu jàll ci ñeenteelu xaaj bi tawretu Musa ëmb te ñu koy wax téereb lim ya. téere bi dañu ciy jàng ni bànni Israël dëkke woon ci taatu tundu Sinaay daanaka benn at. diirub at moomu yàlla doon na leen jàngal te xiir Musa mu bind waxu yàlla cib téere di tawret bu sell bi nuy jàng tey. waaye yàlla dogalul woon bànni Israël dëkk ci màndungu Sinaay ba faaw. looloo taxoon mu am bés yàlla jiite leen ñu jóg toxu teguwaat ci yoon wi wuti réew mu naat mi ñu leen digoon di réewum Kanaan. noonu mbind mi day nettali ne bés bi ñu waroon a toxoo Sinaay niiru ndamu yàlla wa muuroon tàntum ndaje ba daldi yéeg
tàmbali dox ci seen kanam. noonu gis nanu ne aji sax ji moom ci boppam moo leen doon jiite, nekk ci aw niir bu bëccëgee ngir won leen yoon wi, bu guddee mu nekk ci biir jumu safara ngir leeral leen. gannaaw loolu nag nu gis ni bani Israël tukkee ba agsi ci digu réew mu tudd Kanaan, di réew mi yàlla digoon Ibrahima ak askanam bu yàgg. yàlla fàttewul li mu dige woon. kolerek yàlla ak kàttanama taxoon bani Israël dem ba agsi ci digu réewum Kanaan mi ñuy wax tey Palestine wala Israël. wante war ngeen xam ne réew moomu tuddoon Kanaan waa dëkk baa nga ko feesoon. ba tey waa Kanaan yu am doole yooyo ña nga woon ca réew ma. kon naka la ko bànni Israël mënoon a moome nag? lenn tontu rekk am: yàlla. dara tëwul yàlla. yàlla mi feeñu Ibrahima dik ko ne réewum Kanaan mii dinaa ko jox ñi soqi ko ci yow. yàlla moomu moo fasoon yéene tas waa Kanaan dénk réew mi sëti Ibrahima di bànni Israël. te war nanu xam ne bàkkaari waa Kanaan dañoo bare ba tax yàlla fasoon leen yéene tas jaarale ko ci loxoy bànni Israël. léegi nag nanu jàng ci ñeenteelu xaajub tawret ngir gis li xewoon ba bànni Israël àggee ca diggu réewum Kanaan. ci saar 13 mbind mi nee na: noonu aji sax ji ne Musa, yebalal ay ndaw ñu dem seeti réewum Kanaan mi may jox bànni Israël. askan wu nekk nga yebal kenn ca njiit ya. ca màndingu Paraan kon la Musa yónnee 10 ndaw ya ak ñaar ci ndigalu aji sax ji. noonu ñu dem seeti réew ma. ba ñu ca tegee 40 fan, ndaw ya woññiku ci seen tukki. ñu daldi ñëw ca Kades ca màndingu Paran fekk fa Musa, Aarona ak bànni Israël gépp. ñu nettali leen lañu fa gis, won leen meññeefi réew ma. ñu ne Musa, dem nanu ca réew ma nga nu yebal, te dëgg-dëgg réew la mu bari meew ak lem. meññeef yaa ngi nii, waaye nag ña fa dëkk am nañu doole. dëkk ya yu rëy lañu te aar nañu leen ak i tabax. te sax gis nanu fa ñu bokk ci xeetu ponkal mu tudd Anak. Kaleb, kenn ca ndaw ya seeti woon réew ma, noppiloo mbooloo ma doon xultu Musa ne leen: nanu dem, nanu yéeg nangu réew mi. wóor na ne dinanu ko mën a noot. waaye nit ñi àndoon nag moom ne ko: mënunoo songu waa réew moomu ndaxte ñoonu ëpp doole. noonu ñu tàmbali di fen di seede yu bon ci réew mi ñu seeti woon ci kanamu bànni Israël naan: réew mi ñu seeti dafay lor ña fa dëkk. nit ñenu fa gis dañu am jëmm. gis nanu fa ay ponkal, maanaam askanu Anak wi soqi ko ci xeetu ponkal yi. nu ngi meloon ni ay soccant ci sunu xalaat, te ñoom it noonu la ñu ni gise woon. noonu mbooloo ma riirandoo yuuxu fanaane jooy. bànni Israël gépp xultu Musa ak Aarona. ñoom ñépp ñu ngi naan leen: cëy, sunu deewoon ca réewu Misra mbaa nu dee ca mànding ma. lu tax aji sax ji dinu yóbbu ci réew moomu ñu nu reye ak jaasi? dinañu jàpp sunuy doom ak sunuy jabar. waaw, ndax dellu Misra gënul woon ci nun? kenn ku nekk ngi naan sa moroom: nanu fal njiit te dellu Misra. Musa ak Aarona daldi daanu dëpp seen jë ci suuf ci kanamu mbooloom bànni Israël mépp. Yosuwe doomu Nun ak Kaleb doomu Yefunne ñi bokkoon ca ña seeti woon réew ma xotti seen yére ndax naqar. ñu ne bànni Israël gépp: réew mënu dugg doon ko seet mu baax a baax la. bu aji sax ji àndee ak nun, dinanu yóbbu ca réew moomu bare meew ak lem jox nu ko. bu leen déggadil aji sax ji, bu leen ragal niti réew mooma. doyu ñu nu sax ab galaxndiku. seen yàlla yi leen daan wattu gedd nañu leen, waaye nun aji sax jaa ngi ànd ak nun, bu leen ragal. wante mbooloo mépp ngi leen doon waaja sànni ay xeer ngir rey leen. noonu leeruk ndamu aji sax ji feeñu bànni Israël ca tàntu ndaje ba.
aji sax ji ne Musa, ba kañ la ma mbooloo mi di bañ, ba kañ la may bañ a gëm gannaaw firnde yi ma def yépp ci seen kanam. Nanu taxaw fii tuuti. Ndax dégg ngeen ni bànni Israël moye woon te tooñ yàlla? Ndax gis ngeen seen ngëmadi? Ndax seetlu ngeen ni ñu tege woon yàlla kuy tebbi ay waxam? Waaw, ci bis boobu bànni Israël defoon nañu bàkkaar bu rëy, ndaxte gëmuñu li leen yàlla digoon ci mbirum réewum Kanaan. Gëmuñu li yàlla digoon seen maam yonent yàlla Ibrahima. Dañu meloon ni ñu bare ci jamonoy tey jii ñuy wax naan, gëm naa yàlla ak yonent yi, waaye ci dëgg-dëgg gëmuñu yàlla te gëmuñu yonent yi, ndaxte gëmuñu li yàlla wax jaare la ko ci ay yonentam ci mbind mu sell mi. Léegi nag nanu jëm kanam ci nettali bi. Noonu aji sax ji ne Musa ak Aarona, ba kañ la mbooloo mu bon mii di xultu? Dégg naa xultu yu bànni Israël yi ñuy jëmale ci man. Kon nag nee leen, aji sax ji wax na ne, giñ naa ne ndegam dëgg la ne maa ngi dund, dinaa leen def li ngeen wax. Ci mànding mii la seeni néew di des, yéen ñi ñu lim ci li ko dale ci ñi am 20 at, yéen ñépp ñi ma doon diingat. Du ngeen dugg mukk ca réew ma ma giñoon ne di ngeen fa dëkk yéen ñépp, ba mu des Kaleb ak Yosuwe. waaye nag seen doom yi ngeen ne dinañu leen jàpp, dinaa leen fa yóbbu. Dinañu xami réew mi ngeen gedd, waaye yéen seeni néew dinañu des ci mànding mi. Man aji sax ji maay wax, te wóor na ma ne noonu lay jëfe ak mbooloom bon moomu mànkoo di ma diingat. Ñoom ñépp ci mànding mii lañuy mujj, foofa lañuy deewe. waaye ña Musaa yabaloon ñu seeti réew ma, ba ñu dellusee doon fen di wax lu ñaaw ci mbirum réew mi, ba xiirtal mbooloo mépp ba ñuy xultu Musaa, ñooña fenoon ci mbirum réew mi, aji sax ji wàccee ci ñoom jàngoro ju bon, ñu dee deegu gaaw. Yosuwe ak Kaleb ña gëmoon kàddug yàlla, ñoom rekk rëcc ca ña demoon seeti réew ma. Noonu gis nanu ni bànni Israël bañe woon a gëm yàlla aji sax ji, moom mi leen jot ci loxoy Firawna, yóbbu leen ba diggu réewum Kanaan. Lan la yàlla defoon nag ak ñi gëmul woon kàddoom? Dafa leen daan ñu dee ca mànding ma. Kon nag gis nanu ne bànni Israël jotuñu dugg ci barkeb yàlla ndax seen gëmadi. Mbokk yi, ci lu wér, bañ a gëm kàddug yàlla musiba mu rëy rëy la, ndaxte yàlla dina mbugal képp ku ko bañ a gëm. Ndaxte képp ku xeeb te fonkadi li yàlla wax ci kàddoom gu sell gi, mu ngi koy teg fenkat, te du mën a bokk ci nguuram gu dul jeex gi. waaye it yàlla bëggul kenn alku, wante ñépp gëm xibaar bu baax bi jëm ci yoonu mucc wi mu tëral. looloo tax mu nuy artu ci kàddoom naan, bu ngeen déggee tey ji baatub yàlla bi, bu leen dëgër bopp ni seen maam defoon ca mànding ma, keroog ba ñu dëddoo yàlla di ko diingat. mbokk yi, wattu leen ba kenn ci yéen bañ a am xol bu bon te gëmadi bay dëddu yàlla ji dund. mbokki déglukat yi, jërë ngeen jëf ci déglu bi. ci njàng mi di ñëw, ndegam neex na yàlla, dinanu gis ni ñépp ñi bañoon a gëm yàlla sànkoo woon ca mànding ma, ni ko yàlla giñe woon. waaye su fekkee ne am ngeen laaj ci li nu jàng tey, bind leen ñu ci yoonu njub, boîte postale 370 Saint-Louis. yoonu njub BP 370 Saint-Louis. yàlla na leen yàlla barkeel te ngeen xalaat bu baax ci li mbind mi wax naan, mbokk yi, wattu leen ba kenn ci yéen bañ a am xol bu bon te gëmadi bay dëddu yàlla ji dund.